jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. foofee ca Ngéwul ca département bu Kébémer la nekk benn accident moo fa daal di am tey ci suba bi 11h jotee nag accident boobee ñu ni benn woto la bu doon dem ca Ndar nag moo daal di kon dugganteeg benn woto particulier maanaam oto bu ndaw boo xam ni rek ñoom ñaar bi ñu rek mbëkkante kon ci la am ñaar ñu daal di faatu yeneen nag doomu aadama yi ñu ni ban nañu juróom benn dañoo am ay gaañu gaañu yu metti nag jot nañ leen yóbbu kon ci hôpital ba nekk foofe di Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ngir ñu daal di leen di xool nag gendarmerie ubbi na ab enquête ci mbir mi ngir daal di xool bile accident rek lan moo ko daal di sooxee. ñàkk déggoo daal di am ca 7TV télévision boobee ci diggante Madiambal Diagne ak Maimouna Ndour Faye moom Madiambal Diagne mi jiite kon groupe Avenir Communication ginnaaw émission bi nga xam ni invité woon nañ ko ci nag ci àllarba bi ñeenti fan ci weeru juin ci chaîne privée boobee di 7TV nag mu mel ni ñàkkam ñëw nag tax na ñu bari di ci commentaire ci réseaux sociaux yi moom sax génn na daal di xam ne lan moo tax kon deful émission boobee ci compte Twitteram la mu njëkk wax mooy mi ngi jéggalu bu baax a baax rawatina ñi nga xam ni ñoo ko doon xaar kon ci bile télévision moom nag njiitu groupe Avenir Communication mu ni ginnaaw sax jot na fa dem nag ca booru 21h45 comme nañu ko waxee nag waaye ba ñu demee dañu fekk Maimouna Ndour moom beneen taskatu xibaar bi di amal ab émission bu muy enregistré ci antenne bi nag boobee ma nga amoon ca booru 22h35 nag moom Madiambal Diagne ginnaaw gi ba mu fa toogee lu yàgg ca la rek daal di dellusiwaat nag ni kon mënu koo xaar waaye loolee sax mu ni daf ko sax daal di metti ginnaaw kon rek sax ba mu delluwaate ab contretemps bi nga xam ne am na ko ci ñàkk déggoo boobee nag tax na ñu bari di ci wax moom dellusiwaat na moom Madiambal Diagne di xamle ni mi ngi jéggalu kon bu baax a baax rawatina message bi nga xam ne moom taskatu xibaar bi di Maimouna Ndour Faye yónnee nag ko moom itam mu daal di koy yónnee baalu ko àq bu baax ci ñàkk déggoo boobee nga xam ni moo amoon ba tax na émission ba ñu waroon a amal mujjuta am ci àllarba bi.